وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريق والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمات الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سيد الوفاق وعلى من تبعه بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد فهذا يوم مبارك لنا فيه شيء فيه لم نشارك فاعبدوا الله تبارك وتعالى على ما جار به في لمنتهى عليه سلامه بجميع مختفي. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب واحتقى بفضل من جار بفتح رزقه فمن شكره الله تبارك وتعالى فيه يسفر بكل ما من الخير يستفي فاطلبوا من الله تبارك وتعالى خيره فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم ديره وتوبوا إليه جميعا وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم سيء الطغيان وتوجه إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا في اجتماع بجايس القسوات المردية صلى الله عليه وآله وسلم الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëriñ bi nee na bokki taalibe yi di leen ñaanal di leen jéggulu di leen jéggal ah kàddu yi nga xam ne moom lañ fi sunu maam di tedd ji battale woon. nee na kàddu yu tedd yi nga xam ne moom sunu waajur wu tedd ba battale woon. kàddu yooyee. kenn ku ne ci nun. fàtte. sëriñ bi nee na bokki taalibe yi di leen ñaanal di leen jéggulu di leen jéggal ah kàddu yi nga xam ne moom lañ fi sunu maam di tedd ji battale woon. nee na kàddu yu tedd yi nga xam ne moom sunu waajur wu tedd ba battale woon. kàddu yooyee. kenn ku ne ci nun. fàttewu ko. waaye nag fàttali gi. day wareef. ci ku fi taxaw di moom. ñu jàppe ko ko. jottali leen rek. la fi kooka nekk. la fi nekk moom. loolu nag mooy. sama wareef ak yéen. mooy wareefam ak yéen. jërë ngeen jëfati. ñaanal. mi ngi leen di ñaanal. seen barke maam. mucc ak mucc leen. yërmande ak ndooleen ak yërmande. jërë ngeen jëf. ci ñaan nga yàgg. maaleykum mbokk biti réew asalaamaaleykum mbokk yi topp kër gi Géwal Noble TV di leen wax rek it mën ngeen di wéy di abonné incha allahu rabbi mboolem xew-xew bi am fii ci Daaru Saam waaye bi am fii ci tund wi ci njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi wala kilifa aada kër gi di Géwal Noble TV dina jóg àndandoo takku dem ci dëkk boobu noonu jëlee xam-xam ba fa nekk tàbbal ko ci kër gi di Géwal Noble TV ba ñëpp jariñu ci. leen wax nag loolu moo nekkoon li nga xam si mooy jul tabaski gi nekkoon ci Dakar gi nga xam si nii fi lañ jullee lii di Korité ak tabaski ñu àndal ko sëñ Abdourahim Diop xalifab Sëriñ Massamba Diop Sam di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko ak sëñ Basiri Diop imam mi xam si nii fi xutba bu am solo di ko ñaanal mu di yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam ngeen àndoon ci wàllum njàng mi waa ko yëlu ndaat jaxaso ak waa dawax waaye ngeen àndoon nag ci njàng mi Serigne Abdoulaye Diagne ak njabootu Baye Tafa Gadiaga gi nga xam si nii ku xam lik it rek ci Daaru Saam lii di tabaski wala Korité
da daan ñëw ci takku ci di jàng tey nag mu dem ba ay doom ànd ak Abdoulaye Diagne moom Baye Ibra Diagne ñëw taxawe loolu di lu am solo ba tax na mën ngeen di wéy di abonné rek ci kër gi di Géwël Noble TV incha allah rabbi dana lay indi li nga xam si ni mooy naxaj jama wàcce kaamel ba ak saanul naxaj jama ngeen doon ànd nag Serigne Massey Géwël Noble communicateur traditionnel géwëlu Serigne Massamba Diop Samb man ngeen di nag di topp kër gi di Géwël Noble TV di leen fàttali ak sama bés bi may amal muy doon ajj bi di ñëw ci catuk Serigne Massamba Diop Samb maa ngi koy وجد برب العزيز الجود